السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كسب سيدي حاج مالك يكتي سلوخو. سيدي حاج مالك سودان wax kat ñan ñokoy déglu yeen ñu tok ci salle bi Seydi Hadji Malick su do wax da ngeen ko déglu lutax mu leen dégg Seydi Hadji Malick a jigéen ñi ana jigéen ñi Alaaji Malick yi sopp nga Alaaji Malick dañuy ñaan 5 minutes rek sëriñ bi joxe ay kàddoom ndax kàddu suñu kilifa ñu ñëpp muy sëriñ Sidi Ahmed si al Amin bi nga xam ne tey su fi toogoon ñu ñëpp dañuy groupe ci suñu ndigalu ma sëriñ Hassan si mu yebal ko fi mu ñëw fekk fi rakam sëriñ Mouhamed mu joxe ay kàddu kon dañuy ñaan képp ku sopp Seydi Hadji Malick da nga gëm ni Seydi Hadji Malick su doon wax da nga koy déglu teewlu ko ñi ngi ñaan nga may ñu tuuti rek waxuñu kenn mu noppi ndax nit kenn du ko noppiloo waaye dañu bëgg ngeen may ñu déglu rek sëñ bi jotal ay kàddoom après ñu continuer incha allah. ñi ngi nuyu ñi fi daje ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw ku ci nekk sa tur ak sa sant di leen balu xaq ci julli gi ñu jóge ñaan yàlla mi dara tëwul yàlla na yàlla may nu fekke ko at yu bare bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi nuyu Serigne Hassan si di ko ziyaara bu baax di ko bége di ko jox wàccuwaayi Serigne Sidi Ahmed bu Serigne Abdoul Aziz si al Amin di nuyu oustaz Mam Ngor Lo di sunu soppe di sunu xarit ñu koy ziyaara bu baax a baax sëñ Mansour ñi ngi lay nuyu ñi ngi lay ziyaara bu baax a baax a baax di nuyu sunu léppi bopp Cheikh Ahmed Fall mi di soppe di xarit di lépp fa tabarakallahu di nuyu sama sëriñ sama soppe sama xarit di maam Abdoul Aziz si bu Serigne Babacar si Abdoul Aziz Serigne bi ñu ngi lay nuyu bu baax di nuyu ñi doon tagg Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam jiital ci Baye Dudu Kend Mbay mu yóbbaale ñëpp di ko ñaanal yàlla wér ak gudd fan ak sutura bu sax bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu Abdoulaye Ndiaye Ngalgu bokk ci autorité Tivaouane yi di nit ku baax di boroom yitte di boroom pas-pas ci kër Seydi El Hadji Malick di nuyu itamit monsieur le maire Demba Diop Sy nekku fi waaye mu ngi fi ndax Abdoulaye Ndiaye Ngalgu ñoom ñaar kenn lañu fa tabarakallahu liñ ci sànni rek ci ndigali Serigne Hassan si mii la ndax nun li nu gëm dëgg-dëgg mooy ku teew ci ñoom yaa fi sunu mag yaa fi sunu lépp fa tabarakallahu waaye moom ci mbaaxam rek la waxe nu yëkkati kaddu teewal Serigne Sidi Ahmed waaye kaddu googu yépp dama koy jëlaat teg ko ci loxo maam Abdoul Aziz si mii maam Abdou mii way juram Serigne Babacar si Abdoul Aziz moo nu dugal ci néegi rabba bila xalwatin asxaabahu alana xatta staqaamu fa yàllallahi man xaahu bi himmatin aw bi xaalin xaaza tarbiyatan niamal murabbi muribbul xaq yarda way juram mooy sunu sëriñ ci sunu diggante ak Cheikhu Tidiane waaye bala ma koy jox
rek ñaari baati Serigne Babacar si yooyu bëgg naa koo wax nun taalibe yi nu dolli cee bàyyi xel ndax woote lu mel nii ay kilifa rek teew bàyyi seeni yitte bàyyi seeni lépp képp kuy wax la nga koy sarax mooy nga déglu waaye la ngay wax buy farata doo xool ku la dégloo ku la dégluwul ndax kiy dégg ñépp mu ngi lay gis te mooy yàlla fii bu nu fi toogee ñaara tax ñu toog fi bi ci jiitu mooy sunu diggante ak sunu borom ndax jox nañ leen sunu kàddu beneen bi ci des toog fii ngir Cheikh Sidil Hadji Malick Sy radiyallahu anhu si nee na dafay wax ak waa Tiwaawan dafay wax ni rabba bila xalwatin asxaabahu alanan sëñ Babacar si nee na rabba yar na moom Cheikh asxaabahu alanan bila xalwatin waaw bàyyi du yaa may dégg sa góor gi sëñ Babacar si nee na rabba yar na moom Cheikh asxaabahu sëñ Babacar si nee na rabba yar na moom Cheikh asxaabahu ay taalibeem alanan ci lu bir bila xalwatin xatta staqaamu ba ñoom ñépp ñu jub fa yaadallahi man xaafu ndax mel ni la neex yomb na waaye mel ni la yàlla ni la fi yàlla indee moo jafe kon ñun li ñu war dëgg fii mooy delloo góor bu baax yi tëdd fii wàccuwaale muy sëñ Babacar si ndax nit bu lay teral te doo ko teral bu yàggee nga am neneen noo tudd lu dul saw tur kon Maam Abdou maa ngi jël kàddu gi teg ko ci sa loxo nga defal lu ñaan الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب الواهبين سيد الحمد الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب